boy, magagi merna. Boy, bilang. Merna. Boy, lu lek. Jodoh, tadi tu mah, tu mah lek nak gosong tu nak. Ah, bilang. Mem, mana mungkin siapa lagi? Dia tu mah, dah beri warna itu. Boy, ya nyak jom. Yo, mesti mah, wah, ya nyak jom. Esok dia muka. Mary larun japele tog. Mary garun japele tog. Ah, dulu muda. Yo, yo, dulu murid. Yo, berki terim tu bah mal garun dulu murid. Dulu murid. Tu ne pa mal rut. Lama ya, lo? Tama yang ne kuci. Yo, mon mal. Dulu murid boy. Dem, Musa, ni wajib deg. Kena kamu ni sendiri ke yalla mai lep. Muta kan dah jelep. Wajah kau Muhammad Abdul, don jam si Muhammad ibn Al. Yau misa kau German sendiri. Jai senjurel don di dalib. Galawai, bayi bep juf pusing judul jehe. Taham de bamba, dukujuk dah dikehidup. Jup ak jubal loko ñep nawé mom loko gaay bëggé ba tax ñi bay seen jël yow mi woté wo bamba mam taxi di satchi ni nan di man wax waxi jamur ak ngañ ni si go duñ julli kon ñom rek kay julli xol jigéenu jamur bayyi wuñ ko japp ñamu jigéenu bamba xana gisoo len mam jaara jangu jup tay jubal motax yalla fu soogu ci bëpp mu bëpp xamul li mèche waxuma la sol tiol ju bes mam jaara raw ki vitesse yoonu bamba ñi fi dess gene sey cieur xolo ci cieur wax wax yu bon ko top kon la tangé mëna wa ay wax yu bon wat ci bamba ay ya ko bon mourid salih dafa wara dal mourid salih war na gam warta bari la miñ wax ma lañ nek mbokki mourid salih dafa wara gëm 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 sëri ñam gëm man jëfi nam gëm am ndër ñam gëm xam doxi nam gëm yëm waxi nam gëm dox doxi nam gëm rafetal waxi nam gëm jub jubi nam gëm bay ci ndigalam gëm señ bi li mu gëm gëm moy yonen bi mo fi man gëm yonam moy fi mu jël gëm ay ku ko man yow sama xarit wa jur mbass mo del lol ci sa bop ci wata bi señ tu wata moy اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم بوي ليك نك دو واخ لوماي واخ مان لا نيو ديف اه ني ديم مان لا ام موي واخ خارم مريد دي جان هذا اقوى لاين بامبا نيبو لا في نيكال